Hello, everybody, guys. Assalamu alaikum, English lovers all around the globe. Today, we're gonna learn together some common phrases, some usual phrases, inshallah. And you're gonna enjoy this lesson, guys. I promise. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi topp seen chaîne YouTube Fast English Wolof. ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay tey ñu indi leçon bu am solo muy kàddu yu siiw ci anglais bari lañ koy jëfandikoo la ñu taaxeerlu tit ñu dëkk ak yéen ci leçon mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci leeral gi ñu topp ko kàddu ci kàddu ba mu jeex ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax kàddu yi siiw la lool ci làkk wi bi ñu njëkk am mooy be careful driving bàyyil xel sooy dawal be careful driving bàyyil xel jamono ji ngay dawal be careful bàyyil xel wala moytul can you translate this for me ndax man nga ma firi lii can you translate this for me ndax man nga ma traduire lii Touba is very different from Dakar Touba ak Dakar dañoo wuute Touba dafa wuute ak Dakar don't worry bul jàq don't worry bul jàq everyone knows it ñépp a ko xam maanaam man nga wax benn nit di la ko laaj tey nga everyone knows it ñépp a ko xam from time to time léeg-léeg from time to time léeg-léeg good idea xalaat bu rafet good idea xalaat bu rafet he likes it very much daf ko bëgg lool he likes it very much daf ko bëgg lool he is coming soon nes tuuti dina ñëw he is coming soon nes tuuti dina ñëw he is right moo am dëgg he is right moo am dëgg he is very famous dafa siiw lool he is very famous dafa siiw lool I don't know how to use it xaw ma naka lañ koy jëfandikoo nit mën na la jox application wala lenn nga ni I don't know how to use it xaw ma nu koy jëfandikoo I don't speak very well mënuma làkk bu baax wala mënuma wax bu baax I get off work at 6 o'clock wàcc na damay wàcc ci liggéey bi 6 heures laay wàcc liggéey bi I have a headache sama bopp day metti I have a headache dama yor mettitu bopp I lost my watch ñàkk naa sama montre bi wala sama montre bi daf ma réer I need to change clothes dama bëgg soppi col gi maanaam sa yére I need to go home dama bëgg dem kër ga I need to go home dama bëgg dem kër ga I only want a snack lekkantu laa bëgg I only want a snack lekkantu laa bëgg I like to go for a walk dama bëgg doxantu ji I like to go for a walk dama bëgg doxantu ji I'll come back later dinaa dellu si ci kanam I'll come back later dinaa dellu si ci kanam I'm cleaning my room damay setal sama néeg I'm cleaning my room damay setal sama néeg I'm going to leave damay dem I am going to leave damay dem I'm good maa ngi ci jàmm and you ci bari bu leen nit ni yow da nga naa ko I'm good maa ngi ci jàmm and you yow nag I am not busy jàppuma I am not married sëyuma de maanaam awma jabar bu dee góora bu dee jigéen mu ni awma jëkkër I am very busy I don't have time now I am very busy dama jàpp lool I don't have time now awma jot nii is that enough ndax loolu doy na is that enough ndax loolu doy na it's longer than 2 miles gën naa gudd 2 kilomètres nit bu la doon laaj benn yoon ndax gudd nga it's longer than 2 miles gën naa gudd 2 kilomètres I have been here for 2 days maa ngi fii 2 fan maa ngi fii I have been here for 2 days 2 fan maa ngi fii I've never seen that before musuma gis loolu maanaam dañuy
wax ci wolof naa guléet ma gis ko just a little tuuti rek just a little nit ma dana jota nga just a little wala ngay wax little ca tolluwaay wax let me check bàyyil ma xool wala may ma xool let me think about it bàyyi ma xalaat ci let me think about it may ma xalaat ci mbokk yi kon lii moo nekkoon suñu leçon ñu ngi leen di sant di leen gërëm gis nañ abonné yi ak topp gi bu baax a baax jërë ngeen jëf